cay doomu aadama yaa am fit walla nga gàtt xel. ñaar ñu yàlla boole ñuy sëy boobu ñu dox ko nin ko war a doxee wax ko nin ko war a waxee ba sëy boobu am. ñuy seen sëy bu neex ba jur ci njaboot, ndax njaboot googu sax boo seetloo yenn saay ñaar ñi bëggante te seen bëggante nekk dëggantaan, njaboot googu dina am ku nuru pàppam walla am ku nuru yaayam. ba yow mi jigéen léeg-léeg nga xool xale yi gis sa bopp, ku góor ki léeg-léeg nga xool xale yi gis sa bopp. benn doomu aadama jóge fee rekk ni sëy bi dañ koy tas, def say bagage ba sëy bi tas, nga toog fa nga toog nag defe ni yaa ngi sa dëgg. waaye jàppal ni loolu nga def yàlla du la ko baal, seen boroom rekk ñoo la ko mën a baal. te fan la koy baalee day fekk munta nekk, ndax yàqal nga leen lu xam ni mënatuñ koo dab, te xalaatu woon seen àddina te ñoom ñii daan tàqali ko. nga tas yaakaar ñiy sëy, tas yaakaaru xale yi, te xale yi dox seen diggante tim dootuñu mën a toog seen papa, dootuñu mën a toog seen yaay, dañuy jaabante fu ne ñu dem fa, fu ne ñu dikk fa. ni ñu leen war a toppatoo sax kenn du leen toppatoo noonu, ba boo xoolee xale yi dangay xam ne am na lu nu manqué. ndax loo nekk xale nag du tee am lu lay naqari, ndax xale bu nekk soo demee ba xam ba xàmmee boo sañoon say waajur dañuy nekk saa yoo leen xoolee rek di bëgg. waaye boo ñëwee fekk fi sa papa boo léegi nga dem fee fekk sa yaay, loolu neexul ci benn xale. surtout maa nag yàlla bu nu dem jamono di dem ba papa takk jabar, yaay amaat jëkkër, loolu neexul benn xale. te képp ku ko def ngir sa bakkan walla nga def ko ndax lan bëgg ñi yàqule, xamal ne yow moom xalaatal luy ñëwaat ci kanam. ba lépp lu ñuy def rekk nan koy xoolaat di ko seetaat, xam ne àddina moom dara yàggu fi te dara saxu fi te loo fi gis rekk comme ni ma koy waxee day jeex. kon lépp lu nit di def rekk na xool li muy def bu baax a baax balaa ëllëg réccu di ko ci fekk. kon yàlla nañ yàlla defal gudd fan ak wér ak fekki lépp njaboot ba lépp lu ñuy def rekk ñu xoolaat.